C'est Leuz Ba Waloum qui dénonce les injustices de la société donc di ñëw ne gars yi abonné leen ñu wéyal de leen partager di commenter ñu nag yéen ñoo far. vidéo bi gis ngeen ko mafia tous tasar mais jigéen ñooñu est-ce que ñu ngi bàyyi xel seen ay doom ëllëg jigéen ñooñu est-ce que ñu ngi bàyyi xel tey ëllëg ñoom lu ñu war a nekk wala ñoom jàpp nañ ne lii mooy àdduna mais est-ce que gars yi ñu ngi xalaat ëllëg seen biir bàmmeel. des fois da ngay wax ci nit commentaire naan maandu leen ku nekk mu ngi denc lu gën a pire loolu te waxuñu ko ku nekk mu ngi denc lu gën a pire loolu te waxuñu ko loolu amul njariñ xam nga lan moo am njariñ lu mat a waxtaane mooy li nga xamante ni gars yi ñu ko génne teg ko ci réseaux sociaux yi nit ñi di ko waxtaane loolu moo mat a waxtaane tu sais pourquoi ñu koy waxtaane wuñu ko pour bëri wax waxtaane wuñu ko pour contre nit ki déedéet xam nga lu tax ñu koy waxtaane dañ koy waxtaane pour réew bi nga xamante ni ñun moom lañ am réew bi ñu am li mu mérito ñun loolu la ñu bëgg réew mi di doxee noonu réew boo xamante ni Serigne Touba mu ngi fi El Hadji Malick ak ñeneen réew boobu mérito lu bon loolu laa bëgg ngeen xam ko réew bu mérito lu bon kon bu fi nit wanee lu bon dañ ko war a wax pour lan pour suñu ay rak suñu ay doom yi nga xamante ni ñoo war a ñëw ëllëg ba buñ ko gisee duñ ci teg seen tànk dañuy xam ne lii lu bon la woon ndax nit ñu ngi ko doon kaas. loolu moo tax ñu koy kaas mais du question wala dañoo bëri wax wala dañoo contre nit ki wala dañoo am ak jot di kaas ak déedéet du loolu bu leen ko jàppee loolu surtout yéen ñi commentaire naan ku nekk mu ngi denc kilo te yooyu amul njariñ parce que bu ko dencee te wanewu ko amul njariñ loolu yàqul kenn boppam lay yàq boppam lay tardeel mais ki nga xamante koo génne ci internet bi nit ñi di ko gis sunu ay doom sunu ay frère di ko gis di ci teg seen bët jàpp ne lii mooy dëgg loolu la ñuy bañ moo tax ñu koy kaas ñu wan gaa yi xam ne lii ni du dëgg. loolu laa bëgg ngeen comprendre ko xam nga ne mafia tous tasar ban exemple lay jox seen ay rakk ban exemple la ñuy jox jigéen ñi nga xamante ni xamaguñu dara lii xam nga ne du exemple quand même du exemple amul benn exemple boo xamante ni wane nañ ko pour seen ay rakk wala seen ay doom bu ñëwee ëllëg teg seen tànk mu nekk lu nice mafia tous tasar dara la ñu wanewul dara dama bëgg gars yi ñu am xel bu sell di xalaat bu rafet. di def lu nice nit ñi di ci teg seen bët muy nice parce que àdduna lu mu neex dëkkuñu fi dañuy dem est-ce que ñu ngi bàyyi xel bés bu ñu wéetee suñu bàmmeel ñun kese mais dañu war a bàyyi xel loolu. baa bi day gën a bànni lu mu gën a bànni rek day gën a tàq. kon yow bànni nga. non du ma bànni dama si. moo tax nga tàmm lu gën a bànni yow. dama xam lu gën a vulgaire day gën a génn rek parce que du ma bànni sax mais xam nga daam ñoo xam ne. jëf yooyu nekk yoo xamante ni tey boo demee doo am dara loo ci rëccu. mais bu fekkee ne jëf ji ngay jëf yow sa bopp xam nga ne baaxul yow si boppam xam nga ne képp koo gis du la nawloo yow sa bopp xam nga ne képp koo gis dalay weddi yow nga teg ko ci réseaux sociaux yi bëgg nit ñi di ko gis say doom ëllëg bu ñëwee di ko xool say rakk ëllëg bu ñëwee di ko xool mais gars yi quand même faw ñu dénoncer loolu ku mu neex ak ku mu naqare dañu koy dénoncer bu yoboo ñu commenter lu leen neex bu yoboo ñu saagal lu leen neex mais faw ñu koy dénoncer parce que mënul ñàkk jigéen dafa am fu ñu ko doon séentu. jigéen mooy jur wàlliw jigéen mooy jur nit ku bon ki mais pourquoi pas waroo mën a liggéey loo xamante ni ëllëg say doom bu dikkee dañuy am fierté ci yow dañuy mën a siggi pourquoi parce que yaayam leen fi jëf mais bu fekkee da nga yooyu yaay boo xamante ni dafa volontaire boppam ci réseaux sociaux yi tasaare boppam ci réseaux sociaux yi ba pare naan nañ ma sàng sutura ëllëg say doom bu ñëwee gàcce boobu doon day des ci ñoom parce que dañ koy gis mu nekk xas boo xamante ni bàyyi nga ko say doom. donc pourquoi pas waru leen a mën a bàyyi xel ëllëg tey day jeex ëllëg day ñëw loolu dañ ko war di bàyyi xel mais toujours bu ngeen def seen ay fee da ngeen naan tey la yam mu jeex tey te demewul noonu internet bi lépp lu ci dugg mënul jeex tey day wëy jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi xëcc ay histoire yu long yoo xamante ni tey ñu ngi xare pour ëllëg seen ay doom buñ dikkee mën a siggi pour utal ndam seen ay doom. pour wutal seen doom way wu riis boo xamante ni buñ dikkee buñ la koy nit la ñuy mën a siggi mais jigéen ñi def loolu dañ leen a gën ba yéen waru leen a mën a xool ci loolu ngeen def lu mel noonu yéen tam pour ëllëg seen ay doom mais du ngeen ko def déedéet pourquoi loolu dañ ko war a def mais du ngeen jàpp ne adduna bi dañ fee dëkk wax naa ko léegi kenn dëkku fi ñun ñëpp dañuy dem te ku nekk say jëf moo la fay seede te jëf ji nga xamante ni moo la fay seede yaakaar naa ku nekk bëgg nga jëf ci baax fekk la sa biir bàmmeel bu ñu waxantee dëgg ku nekk loolu ngay rêvé donc pourquoi ñun ñu rêvé loolu ba pare te mënuñu jëf-jëf ju baax bu góor ñi ay tey suba jigéen ñi ay te lépp jeunesse su Sénégal la
man des fois damay wax naan ñun jeunesse bi président bu ñu am dañ ko mérito parce que ñun ñoo normalu pourquoi ñun jeunesse bi waruñoo mën a normal jël suñu bët teg ko ci gaa yu baax fi ñu tegoon seen tànk ba egg fi ñu egg mais ñun duñ def loolu de dañuy jël suñu bët teg ko ci baadoole yeeg waye yi nga xamante ni dara investir ñu ko ci Sénégal nekkuñu référence ci dara ngeen jël seen bët teg ko foofu jël seen ay tànk teg ko foofu ban njariñ la ñuy amal après réew kay boo bëggee ñu naan yow la wala ëllëg nga bëgg changement réew faaw kay yow mi nga xamante ni yaa ko bëgg nga am foo teg sa bët te bëri na ay jeunes yoo xamante ni noonu lañ def dañu jël seen bët teg ko ci ñi nga xam nit ñu baax ñi fi ñuy teg seen tànk foofu la ñuy teg seen tànk pour ëllëg bu ñu jógee rek ñoom ñu dugg bëri na ay jeunes yu ko def mais dafa bëri jeunes yoo xamante ni amuñu benn xalaat seen àdduna jàpp nañu àdduna fo ak ree dugal ay jëf yu bon ci internet bi def wili paane sa bopp génn say sexe yooyu dong lañ jàpp ne mooy àdduna te loolu du àdduna Sénégal sexe man dama xamul Sénégal ñun lan moo leen daal ci sexe toujours sexe rek débat yi si bëri sax sexe rek la ñuy waxtaan sexe politique mais ñun ban réew lañ nekk yooyu dañ cee war a génn bëri na tey Sénégal émission yoo xamante ni ci réew mi sexe rek la ñuy waxtaane sexe rek lan mooy sexe lan mooy jigéen dëgg ñun jàpp naa ne boo koy défendre fi mu toll sa yaay moo tax ngay défendre jigéen mais lu jeunesse bi ma gis nii xale jigéen yi ma gis nii nekk ci ay tus tasaarab yu kenn xamul boo leen défendre ci ban cause nga leen di défendre ci lan nga leen mën a défendre parce que da ngay gis ne ñii nii amuñu benn xalaat ci àdduna jàpp nañ ne àdduna li ñuy def nii tey la suba mu jeex te demewul noonu gars yi réveillez-vous ngeen delloowaat seen xel ci yàlla te xam ne li ngeen def lépp ëllëg di ngeen wéet ak suñu borom te bis boo wéetee sa borom li nga doon def lépp da nga koy réccu te bala ngay réccu jëf day wees gars yi kon nañu defaraat jikko yi te gën a xalaataat ci réew mi nan lañ war a mën a doxale suñu réew loolu mooy njariñ bi mais pas ñu nekk fii ci fo ak caaxaan ak tappale toujours rek lu bees lu fi jógee leneen ñëw chaque jour Sénégal am challenge bu bees chaque jour ñu indi lu bees chaque jour ñu wax lu bees loo xamante ni amul benn njariñ amul benn rendement ci suñu ay frères ak suñu ay doom yi nga xam ne ñoo war a ñëw ëllëg gars yi réveillez-vous nelaw yi dafa bëri il fallait que nit ñi yeewu président bi ñu am dañ koo mérito parce que ñun ci boppam ñun ñoo amagul benn gis-gis ci réew mi ñun amaguñ benn taxawaay ci réew mi ñun jeunesse bi te lépp jeunesse bi la réseaux sociaux yi ni muy jaxasoo jeunesse bi kese ñoo ko jaxase donc jeunesse bi ngir yàlla yeewu leen te xam ne réew bi ñun ñii ñoo ko mën a defar avenir u réew mu ngi ci ndaw ñoo xamante ni tappaleeg caaxaan sexe rek la ñuy waxtaane ndaw ñooñu est-ce que pare nañu pour nekk avenir u réew nañu waxante dëgg ñun daal fii la ñuy nekk di toog di opté lu bon rek waaw ñi nga xamante ñoo jiite réew bi seen ay doom génn nañ ne réew mi ñu ngi jàng di xool nan la ñuy remplacer ay papa ëllëg ñun ñu nekk ci yëfi waye yi rek duñu xool benn option bu ñu am pour mën a remplacer ñooñu déedéet dañuy bàyyi ñoom seeni doom di remplacer waat leen ñun ñu dundaat li ñuy dund ba kañ parce que problème de sexe rek la ñuy waxtaane ay mafia tus tasar ban njariñ la ñu amal te boo duggee di xool seen ay vidéo da ngay gis ay millions yi nangam di ko lire mais gars yi faaw ngeen yow di comment non man vidéo bi la ëpp ay vues ëpp la ay commentaires mooy vidéo bi gën a bon ci réew mi mooy vidéo bi gën a salté mooy vidéo bi gën a sexe boo sexul bu vidéo bi amul ay waxtaane ay sexe génnee sexe yu kenn xam mënoo am ay vues yu bëri mënoo am commentaires yu bëri j'aime nag man dama ko waxaale pourquoi loolu lu baax généralement nga gis lu baax ñu bëri sax booy xool jeunesse bi duñ ko amee duñ ci commentaire duñ ci wax gars yi faaw ngeen yeewu te bàyyi nelaw bi dafa bëri réew bi ñun jeunesse bi ñoo ko war a defar kon dañoo war a yeewu xool ni ñuy defar réew mi loolu mooy suñu objectif te loolu la ñu war a xeex ñun ñëpp gars yi Leuz Baol la woon l'homme qui dénonce les injustices de la société di wax ne